cheikh bi ci doxé la dal mo ni laye bobu ñew ci suratu al imran ni laye juroom ñaar xamni yalla mang ci waxale ci biir dem bo wax nan wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah war rafiquna fil ilm yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab mo ni lool yalla ni wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah ndax lolu ci yalla dong mo koy xam wala mom ak warasikhuna fil ilmi ñoko xam wala neena dal lan may tafsir bi nga xamni degg bi nga xamni mom la ci borom xam xam yi gën deugal alhamdulillah ko kay sun borom tabaaraku ta'ala dafa wax ne huwa alladhi anzala 'alayka al-kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitab وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب lay jogi sun borom tabaaraku ta'ala da ci wax ak yonentam muneko huwa mom yalla di mo wacce ci yow ak tere tere bobu moy alquran mune minhu ayatul muhkamat amna ay lay yu nek ci bir alquran alkarim yo xamne lamuy tekkale kenn laam laamewu ko nasaxaluñ ko teyit leeraay ba dem na dayo ba képp ku dégg kàllaama xam dara ci sharia laay yooyu boo ko jàngee rek da nga daal di xam li muy wax laay yooyu nga xam ne moo leere noonu nag te kenn nasaxalu ko hunna ummul kitaab mooy li ëpp nag ci alquran alkarim manam jokki alquran alkarim dal ay laaya la yo xamne leeray ba dem na dayo waye sax dum saxitam dem na dayo waye nak mune wa ukhra mutashabihat amna nak yeneen laaya yi ci nek yo xamne yu neew neew la yo xamne nak mutashabihat mutashabihat nak buñ ko waxe moy lo xamne melul ni jekk ye melon leeraay ba jëmul dayo bi maanaam ñëpp mënuñu koo xam laaj na nit ki nekk borom xam-xam wala am na nu muy demee noo xam ne sax kenn xamu ko loolu moo tax ñaari bërëbi taxawukaay yooyu bu ci nekk ay waroomi xam-xam taxaw fa ndax bim ne ñi nga xam ne nag seeni xol dafa jeng wutuñu ak ngëb ñooñu moom dañuy seet rek la lënt ci alquran loolu lañuy jël def ko ay lënt di ko sànni nit ñi ngir jaxaseel leen seeni xol ak jaxaseel leen seen diine ngir dugal leen ci fitnay bokkaale ñu di ko jéem a firi te fekk xamuñu lu muy firi nee na nag wa ma yaalamu ta'wilahu illa allah foofu daa am warami xam-xam yu fa taxaw me loolee ñuy jéem a firi day yàlla rekk moo xam lu muy firi wa raasikuuna fi l ilmi ña nga xam ne ñoom ñooy ñi tax ci xam-xamu sharia dëgg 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 te xam ko yaquluuna aamanna bihi kullu min indi rabbina ñooñu moom seen taxawaay mooy dañuy wax ne nun de gëm nan ne lépp fa yàlla la jóge lan xam ak lan xamut lin jégg man koo firiit lan jéggul mënunu koo firi daal lépp ci sun borom tabaraka wa taala la jóge ci alquran alkarim la jóge loolu mooy waxi lenn ci waram xam-xam yi am ñeneen ñoo xam ne taxawuñ ci illallahu ji waaye dañ ne wa ma yaalamu ta'wilahu illallahu warasikhuna fi l ilm firi ko ña ko mën a xam mooy sunu borom tabaraka wa taala ak ñi nga xam ne seeni ndëggu taxaw na ko dëgër ci xam-xam bañ doon ñu sax ci wàllu xam-xam ñoo ñu itam day loolee lëmt mën nañ koo xam waaye ànd ak loola seenu melokaan mooy fuñ toll dañuy wax ne aamanna bihi kullu min indi rabbina loolu xaal la dañuy wax ne day
jëm nañ lépp nañ ci suñu borom tabaraka wa taala la jëm. loolu nag werante am ci biir borom xam-xam yi ñii taxaw fii ñii taxaw fii. waaye dëgg dëgg boo ko settantalee te dellu ci alquran al karim dañuy gis ne ñaari taxawukaay yépp wér na. wa man yaclamu ta'wiilahu illa allah, am na ci yoo xam ne kenn xamu ko ku dul suñu borom tabaraka wa taala. kon taxawaay boobu day daal di wér ci boobu anam. sañ ko doon joxam soal mooy li ñuy tuddee al xuruq al muqattaa, araf yi nga xam ne ay araf yi ñu bëggee alquran ay alif lam mim ay taaf yim mim ay jëndoroog yooya ay xaraf la yoo xam ne li wér mooy la ca suñu borom tabaraka wa taala jublu loola moo ko xam. kon kooku day daal di mën a bokk ci mutashabihat yi nga xam ne yàlla dong moo xam lu muy firi donte ay nit biir nañ caax wu suñ jéem a xam lu mu doon. waaye xam nga xam gu wér moom suñu borom moo ko jago. beneen bunt bi ñuy wax baabul asmaai wa sifaat, lay dëgg-dëgg melokaani suñu borom tabaraka wa taala, maanaam su suñu borom waxee ne moom day jégg, moom day gis, moom day boromu loxo la ni mu koy waxee. ndax melokaan yooyu mu melal boppam am na maana waxu kay dañuy wax ne am na maana. ndax bindee si xam nañ dëgg-dëgg melokaan yooyu ba buñ ne yàlla dana gis nga xam gisub yàlla nu mu demee akub déggam nu mu demee akub loxoom nu mu demee ñu ne déedéet dëgg-dëgg moom kenn xam ko. kooku dañ koy delloo suñu borom tabaraka wa taala. su ko defee loolu day bokk ci li nga xam ne maa yaclamu ta'wiilahu illa allah, ànd ak ne maanaa sifaat yi moom xamees na maanaa yi. na ko al imam malik waxe wa ne al istiwaau maaloum, yem mu gisun borom tabaraka wa taala yem mu ca la tiim aras. imam malik nee na liñ xam la salaam ak arab moom buñ ne istawa ñu xam li nga wax. waaye nag mu ne wal kayfu majhul, melokaan wax ko suñu borom tabaraka wa taala defe nañ lin leef xamu ko. kon kooku bokk na ci wa maa yaclamu ta'wiilahu illa allah. su ko defee loolu moom waraasu ko na fi l ilmi, ñoom dañuy wax na lépp ci suñu borom tabaraka wa taala la jógee te nun gëm nañ loola. waaye nag yeneen yi ko des te bokkul ak loolu te nekk ay mutashabihat yoo xam ne lenn ci nit ñi mënuñ koo xam waaye waroom xam-xam yi xóot ci xam-xam mën nañ koo xam. loolu mooy dëppoo beneen taxaw ba muy wa maa yaclamu ta'wiilahu illa allah wa raasikuuna fi l ilm. laa chaque ne am na ci biir alquran al karim lu jeex sax na si bari lool. ay dégg-dégg ak laaye ak gëstu yoo xam ne ku nekkul borom xam-xam bu xóot loola mënoo koo xam. lu dul borom xam-xam moo ko xam rek jottali la ko. su ko defee loola mooy wéral ne ñaari taxawaay yépp wér na. am na ci alquran loo xam ne borom xam-xam képp moo ko mën a xam. am ci alquran loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala képp moo ko mën a xam. waaye bokk na ci tawfiq yàlla yi yàlla jagoo xam ko yooyu doonut yu muy santaane yu muy tere. kon la muy santaane ak la muy tere moom lépp leer na ci biir alquran. la muy dig ñay def ndigal ya leer na ci alquran. lam tëkkoo ñi nga xam ne defuñu ndigal yi loolu leer na ci biir alquran. kon di la concerné yow nit ci biir alquran lépp leer. ñi nga xam ne concerné wu la nag loolu suñu borom tabaraka wa taala mën na koo jël denc ko kenn dañ koo xam te du wàññi dara. wallahu taala aalam.